asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daari na ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi bis ne démb ñu ngi doon waxtaan ci lu jëm ci wàllu takk ndeer te bu dee nit ñuy wax takk ndeer bu dee leneen ñuy wax ker xam nga ne takk ndeer nag dana firi doom mën naa firi rawaan mën naa firi àndandoo rab wala seytaane bu dee keru garab mën naa firi kiiraay mën naa firi noflaay mën naa firi ak texe mën naa firi doom masalan ci koo xam ne doo doon ñaan lu mel ni doom wala mu bëgg ko lool ñaare tëdd gént am takk ndeer loolu day tekki doom ji ñëw ci moom wolof sax takk ndeer bokk na ci ay waxinam doom diw amul takk ndeer wala diw bàyyi na fi takk ndeer yooyu yëpp da koy wax jublu ci doom takk ndeer mën naa firi it àndandoo lu mel ni soxna wala lu mel ni jëkkër wala lu mel ni ko bokkal di liggéey ngeen di ànd daal moo xam da ngay bëgg a dugg ci sëy wala boog sax nga koy listixaar gént gis takk ndeer bu ànd ak yow loolu mën naa firi ak déggoo ak juboo ak ànd takk ndeer mën naa firi dig bu jege ci masalan koo xam ne xëy na dafa dem ba tëdd lu mel ne feebar ak yooyu te mooy ruugu yi bëgg a génn rawatina nga gént lu mel ne takk ndeer jóge ci sa jëmu dem loolu mën naa tekki ruugu yi tàggoo takk ndeer mën naa firi rawaan ci ak wàll ci koo xam ne da ngay liggéey tur yàlla masalan bu fekkoon ne da ngay gént lu mel ne takk ndeer lu mel ne di la wattu wala foo jëm ànd ak yow loolu mën naa tekki rawaanu tur bi mën naa tekki it xudaam ba takk ndeer ci ak wàll mën naa firi ci boppam rab mën naa firi saytaane rawatina bu fekkee da ngay gént takk ndeer yu raglu maanaam yi nga xam ne dalay tiital parce que ngay gént mu lay dàq wala ngay gént mu lay fitnaal loolu rab dina koy mbubboo wala saytaane rawatina lu mel ni boo sangoo woon lu mel ni gàllaaju rab wala saytaane nga gént gis takk ndeer génn ci yow dem wala boog nga am barab boo xam ne xëy na danga fa ragal ay yàq wala danga fa ragal ay njuuma wala yu mel noonu nga defoon fa ay ñaan def fa ay gàllaaj nga gént gis ay takk ndeer yu fa jóge dem loolu dañ lay xamal ne dafa nekkoon ci ay rab wala dafa nekkoon ci saytaane wala dafa nekkoon ci yàq-yàq dem nañ loolu takk ndeer mën na koy tegtale bu dee keru garab nag boo géntoon toog ci loolu dana tekki kiiraay goo xam ne danga koy am ci kilifa mën naa doon kiiraay goo xam ne danga koy am ci kilifa wala kaaraange boo géntoon ku faatu nag nekk ci ay keri garab loolu dañuy xamal ne mi ngi ci ak taxe mi ngi ci jàmm mi ngi ci noflaay bu fekkoon ne it danga géntoon doon dox wala nga gént sonn lool ba yàgg nga gént gis keru garab dem toog ca wala keru aw doj lu mel ne montagne ker daal nga dem toog ca loolu dañ lay xamal ne coono buy bëgg a jeex na rawatina bu fekkoon na ko xam ne dañ ko jàpp tëj ko kaso bu géntoon nekk ci naaj bi ba yàgg mu dem toog ci keru garab loolu dañuy xamal ne bu ko yàlla dogalee léegi tey mu génn kon mbokk yi lii ay junj la rek ak liñ leen indiloon ci wàllu ker wala takk ndeer bu dee nit xañ na mën nga cee dégg nag loo xam ne indi wuñ ko te lii ma la ci jot a jox nag bari na lu muy daje lool kon ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati bokk na ci li koy dundal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.